gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal xalif général des mourides Sëriñ Mountakha mu yàgg fi te wér di ñaanal Sëriñ Sidi Abdou Lahad ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp mu yàgg fi te wér di sant bu baax a baax ci lii ndax ku nekk xam na ne am réew dafa am ay yoo xam ne dafay farata ci am réew dafay farata ci dunduk doomu aadama muy développement économique ak social ak environnement donc loolu nag dara jiituwu ci environnement parce que mooy li nit ki mën a dund ci jàmm loolu nag boo amee Serigne Mountakha xalifa général des mourides taalibe bi ñuy wax Abdoulaye Sow yëkkati ñetti junniy garab indi ko joxe ko addiya mu yëkkati ko jox ko waa Touba ca kanam ne nañ ko jëmbat waaye mu ne Serigne Abdou Karim na ko jiite ak Serigne Abibou Mbacké loolu di lu am solo ànd ko ak commune bi Ablaye indi na ko jox na ko Touba ca kanam mi ngi koy liggéey nii di ko jëmbat pour Serigne Abdou Karim mobilisé na taalibeem yëpp ñu ànd ak ñoom jëmbat nañ ko ba mi ngi nii njëmbat li pare na mu des nag saytu bi commune Touba nag participation am mooy lépp luy aar garab yi barrière yi nga xam ne weñ yi nga xam ne mooy wër garab yi ñu barrière ko ba jur du ci mën a dem leneen du ko mën a laal loolu commune bi moo ko jël en charge di ko def ak Touba ca kanam ñu ànd ko nag fas yéene koo saytu ba mu mel noo xam ne li ma waxoon léegi exemple lay doon ci Sénégal boo xam ne ëllëg si bi dañuy xam ne environnement développement économique social et environnement yëpp dafa war a Touba lañu moo war a nekk référence ci réew mi di sant bu baax a baax directeur Eaux et Forêts nee na dana ko jëlee fii ba Ila Touba bi jeex danañu ko aar def ko ba nga xam ne ku duggati ci Ila Touba bi werte rek ngay gis loolu di aussi di lu am solo